Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udzu billahi minas shaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam ra. Tilka ayatul kitabil mubin. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Nahnu nahussu 'alaika ahsanal qasasi bima auhayna ilaika hadzal qur'an بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا لا يوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين صدق الله العظيم. Mamadou ma leen gënal leer naa yëngu yonent bi ñëw na xayaarul aalamiin Mamadou yonent ñëw na lépp luy leer mbaa luy dox mbaa luy raam mbaa luy noyyi ci darajaam lay amee kenn du Seyduna Muhammad yaa Rasulullah gisul baayam ba tey yàggul loolu ndey jëwey makkaa nga naan xaqiiqata kii moo di Lamina moo tax ba nabi juddoogul la ñàkk baayam keroog ba nabi juddoo yaay ja toog di jooy te naan billaay lii ka metti waay Abdalaay gisul yaa Rasulullah yal na leen yàlla fay mboolem ku ci def sa alal rek yal na la yàlla fay ngeen taxawu ko taxawaayu way jur yal leen yàlla suturaal ci barke alquraan karim